doy nga nu te doyloo nan la lépp lu nu gisoon di sunu sang ba Cheikh Abdou Lahad yàlla na ko Sëriñ Tuubaa dolli leer dolli ko ngëneel bam boole noog yow ñëw nu ku yàlla bind ci kaw suuf te mën naa waat Sëriñ Tuubaa ñëw nu mag ñëw nu ndaw ñëw nu kenn ku yàlla bind rek yi ñëw nu ko du tey du ëllëg te nag duñ ca dara sunu kenn nit du ca dara yow yaa nekk jëmm ji nga xam ni lépp loo xam ne Sëriñ Abdou Lahad teg na ko sa loxo bii yëmaleetoo koog dara nu mën a mel ak lu mën a taq da nga ko téye ak sa junniy loxo ngir xër gi nga xër Sëriñ Abdou Lahad ba na nga ci xër kenn fekku la ci kon Mbàkke yàlla na nga fi yàgg ti wax waaye nu nekk sa gannaaw rek bañ a bëgg dara bañ a soxla dara lu may sa jëmm ji nun daal donte am na lu ñuy fas di ko wax di ko bëgg nun taalibe bi yépp laa koy waxaale mooy sa jëmm ji wér càndang am kàttun biir ak biti gudd fan lool ba loo bëgg a defal sa borom tabaaraka wa taala ci jaam ñi bëgg koo defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam bi bëgg koo defal Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ci taalibe yi defal ko Sëriñ Abdul Ahad yàlla na nga ko tàmbali ci bismillaahi rahmaani rahiim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin li ne ci yaram wi te bokk ci noo ngi ñaan ci dool yi guddi géeg weer wu nu dëgmal ci dool yi Sëriñ Abdul Ahad mu seppi sànni ca àll ba wuutal fi kattan ak wér ak gudd fan wér ndax nun boo guddee fan wér rek nu am li nu bëgg buñ dundee dañuy am li nu bëgg man noonu waat Sëriñ Abdul Ahad buñ faatoo da nga nu booleeg Sëriñ Abdul Ahad nu am li nu bëgg kon Mbàkke sag yàgg fi amal nanu njariñ yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga wér yàlla na nga mucc ci biir ak ci biti lii nag waa daayira bii wax dëgg yàlla liñ leen di seere sun yow mi nu boole ak ñoom mosuñu cee woo nit mu gay naagal ci dara bëgg it genn la loolee nag kenn ci nun du ca dara yow yaa ko def ndax sëñ ñang wax na ko sànq buntu kër bee ko fa dem nee mu ubbi ko ba dugg sa biir nag noonu la ubbi ko te ñooy tëju bu leen Sëñ Tuubaa defalee benn am nga junni loola waaye ka koy yóotu da koy jotut lépp nag Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad mooy yaakaari Sëriñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad wax ko nu dégg mu ne su namee tas yaakaaram bakkanam du ko fekk tësut yaakaaram tey tës ko bu ëllëgee lu fi yëngu ci Bàmba ji Sëñ Abdou Lahad def na ca lam lu ca kenn defut te ba tey kenn mënu cee def lu mu defut te ku koy def da ngaa fekk lu sëñ bi def ba nappi nga ci ca def dara rek loolu mën nañ ko wat waaye nag yal na la yàlla lafal cat waaye na Sëñ Abdou Lahad bëggee woon Sëriñ Tuubaa ah bëgg nga ko de Sëriñ Abdou Lahad yow itam ngir jëmi Sëriñ Tuubaa lu mu la mas a def loo def nga ko te mosulaa teera dara te nag du yow doo nga fi nekkoon waa kër Sëñ Tuubaa yaatu na te bari na it waaye nag yow la ko yàlla taw feexale yal na yàlla nangu te lafal la cat ku la koy yéene yal nañ ko bokk am ak moom nga am ko ku def la ca des noo ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa ci diggante taalibe ko sëriñam kookee Sëriñ Tuubaa ni ko sefeet sànni ci àll ba nga bañ a joteeg moom dara mu bañ a jote yow dara nga dem ba àgg dara bañ laa teqati la Mbàkke Mbàkke jërëjëf noo ngi boole suñu bopp ak sunu njaboot ak ku nu am ak lu nu am kuy dund ak ko faatu nag di la ko gën a feddali suñu taalibe ci yow donte yëlamut di la gën a yeesal sunu njébbal ci yow donte màggatut ndax sëriñ bi daayira bi de mën naa waat ci yàlla def nga ci loo xam ne daayira yu bari defagu ci sunu jonni tey di mën naa laa limal nit ñu bari ay taalibe lañ yàlla miy dogal ba seenub liggéey matin sa borom moom leen waaye ba sunu jonni tey jii ba ñuy dund di ñëw ci daayira bi lañ daan def ba ci tayee ci mujj wallaahi la asim ñu ngi koy def noo ngi lay seereel neel sëñ Babacar sunu jëwriñ lam daan def tey jii donc Cheikh Abdou Lahad defal na ko nam ko daa defe ak leneen lu woote lu ne ak ña ko jiitu nag loolu nag moom yombut looluy bëgg gu wér ndax da ngay bëgg di wér bëgg di def di dund di def dee di def kon loolu Mbàkke leneen la moom Mbàkke yàlla na nga fi yàgg yal na yàlla lafal cat akum ndog ak lépp lu gàllankoor doomu aadama nun taalibe yi nag sëriñ bi baax na am na solo ku ne xam na ko waaye nan góorgóorlu lañ ne Sëriñ Lahad waxoon na ko ca kër Alaaji Abdou Si ba ku nekk waxee mu ne daa bëgg ay waxam moom mu féetewoo jëf ji te bàyyi wax ji bàyyi lii nag wax ji féetewoo jëf ji nun nag Mbàkke fokk nu jéem a kocci boole jéem a jëf ak yor sunu kii di wax rek waaye xam nga liñ bëgg ndax xam nga li suñu biir xol yi kon nun nit akub sëriñam bu fekkee li muy wax dëgg la ci moom lam bëgg da koy bëgg fam dëgg man mu dëgg fal ma te nu bañ a def li ñuy wax na ma yàlla baal ci kàddu gi njaaloo bëgg a ne fii ne fee mënta ne de
yàlla defal ko kenn da ngay gis dara doyloo ko jàpp ci saayino ba xam li ngay xemmem ci lu baax lépp buñ ko wëtee fii am ko fi kooku fi amut ci yow la waaye du ci sëñ bi moom luñ manqué rek suñ ñàkk pas-pas ak suñ néew doole nu ko yóbbu waaye du sëñ bi moom te mën naa ko wat kon nan góorgóorluwaat ci ndigalam yi te am jom te am fulla te am fayda te am ngor te amu fit ci liggéey sëriñ Touba te maandu ca la ca des loolu defe naa buñ ko defee ah mën noo nappal sëñ bi de waaye defe naa du nu mere waaw du nu mere waaye mën nu ko noppal nag waaye moom buñ ko defee du nu mere sëñ bi nag bëgg nan ndax amul fenn fu ñuy dem ci suñu moromi taalibe te ku ñu ne jàkk doo xam ni ñii waa kër sëñ Cheikh naa ngi nii ci jëf ak ci wax ak ci yar ak i teggin ak jom ak ngor ak fulla ak fayda loolu moom yaa nu ko defal loolu moom xam nañ ko defe naa ñëpp mën na koo seere kon danoo ñëwoon ci bis bi teewoon nañ fi daaw yàlla nañ fi teewaat at yu baree bari boole gudd fa nag wér ak mucc nga am ko ba toppi nun nag nu dog koo am yàlla nañ sax sa bëgg la ca des yàlla bun ca sunu yoon nekk tey ak ëllëg ba nu jëm sëriñ bi yàlla na nga fi yàgg sëriñ Cheikh naa yàlla na nga fi yàgg mbooloo mi nan ko wax te fos ko ci xol yi te ku julli waxtu wi juróom ba ker nuy faatu nu di ko def ku ko def da nga yokk te doo wàññi ko mën naa ko wat sëñ Tuubaa seen la man nag Mbàkke tey maanaam xol bi daa sedd te li ma baax a wax lam yu setu wolof yi leerut te awma xam-xam kon su ma naan damee na ñu naan xaa du man yawa lu jag yaa tax mu jag lu jar gi sama manquité la maa ngi tuub tey jéggulu fas nag ak fecci nun sun yoon nekku ci yaa nuy fasal yaa nuy feccil bëgg daal danañ ko def li ni ñaan yow lañ koy ñaanal duñ ko ñaanal suñu bopp yaa nuy fasal yaa nuy feccil lépp yaa koy fas yaa koy fecc lépp daal mi ngi sa loxo amul lu ñuy ngay ñaan nuy fas dara xanaa ne di la xool te naan am waaw képp nag foofu la ñuy daal foofu la ñuy yem maa ngi tuub te jéggulu kàddu yu yàgg yi bu baax waaye sëñ Cheikh naa Mbàkke yal na fi yàgg te wér ku ko wax yal na nga fi yàgg te wér man mosulang mii nag maay sa baay faal yaa ma ko nungul ma doon sa baay faal na ñëpp xam ne baay faal bi sëñ Cheikh naa lay doon ba may faatu ñu dugg suuf si bu ma dekket moom lay doon insha Allah bi ci barkeb jëmu ju tedd ji nag foofu laa ko teg ngeen baal ñàkk wa salaam ñu teewlu baax te déglu ko bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëñ ma sorom dégg naa li nga wax lépp lu rafet la lépp lu rafet la te lépp bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg Seex Abdu Lahat rek tax nga wax kon nag loolu ñun ñu fi teew ñëpp suñu xol sedd na ci alhamdulilah waaw lii nga xam ne moom nga ci ñaan itam yàlla nañ la ko defal amiin Mbàkke amiin Mbàkke amiin yàlla nañ toog daje fii ay déwéni ci barke Seex Abdu Lahat ñu tax ñu yëngoo ko def ñoom waaw Seex Abdu Lahat sëñ Tuubaa ak Seex Abdu Lahat yàlla na ne sàmm suñu njaboot yi bàyyi fi njaboot yi ba luñ bëgg a liggéey ci lu baax rek ñu def ko bàyyi fi ñun ñëpp itam ba liñ bëgg ci njaboot gi yéene ko ci nu am ko amin wu kawe suñu jot ci barke sëñ Tuubaa loolu yàlla ak sëñ Tuubaa mën nañ ko te ci barkeb Seex Abdu Lahat yàlla nañu ko defal sant ko gërëm ko waaw maa ngi leen di sant bu baax di gërëm bu baax xam ne seen lépp itam ngeen fab ko dénk ma ko mi ngi ma dénkaat Seex Abdu Lahat waaw kon nag na suñu xel dal ñun ñëpp rek kon bokk rafet njort lu ñëpp waaw jërëjëf Abdou Niang tabal ci kàddu yow it ñu door a yàlla defal leen tawfiix ba nee na mu ngi nii toog lépp loo xam ne mën ngeen ko ren bu déwénee yàlla na ngeen mën lu ko ëpp lépp loo xam ne am ngeen ko ren bu déwénee yàlla na ngeen am lu ko ëpp te yàlla musal leen ci mbooleem ndokk yi liggéey jox sab sëriñ mu gërëm la
jëmmi liggéey ci boppam moom sëñ bi doon jàng si ne wax léegi sëñ Tuubaa dañuy wax di xawaa ijël lay na daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu ni suñ boroom na nga faj ittey ñi nga xam ne dañuy toll sax ci liggéeyal ma daamu fii xidmati la wax xaj sax ci liggéeyal ma kon bu sëñ mi ne ba ngeen ko tàmbalee du léegi kon sax na yàlla na ko sëñ Tuubaa nangu sëñ Tuubaa ci boppam moo bindal ci boppam ca Masaalik ni wa hiya in xadara yowmal baari yi wa duriba siraati fawqa naar yi wa kaabadal waral jawaa wal xumma naa daal munaadi ayna ahlil xidma waxuñu ña doon julli waxuñu ña doon woor ña doon liggéey la ñu wax lil muslimina fa ajaabu ajmahin wa yumaruuna lil jinaani musrihin ñooñu kenn leen ni peese leen fii lu ngeen def nii dañ leen di daal di digal rek ñu daal dem àjjana mu gaaw kenn du rek la ci dara loolu nag kon boo dee liggéeyal sa sëriñ ba dégg jërëjëf yaakaar naa kon sam xel war naa dal te ñooñee mu doon wax loolee kat booba ñoom jigéewuñ Sëriñ Tuubaa gisuñu pëndëm ndax moom boobu muy taalif Masaalik bokkut ak bii muy toll fii muy toll ndax ginnaaw yonante li nga xam ne moom la doomu aadama di am ci martaba xut bu samaana ci gën a foor xut bul xaw su am na afradul alam am na te ñooñ ñëpp Sëriñ Tuubaa nee na la ko yàlla jox teguñu seen bit boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim moo waxal boppam ni diftu lazi xiraaya lii ataaba waxaada lii maalam yuril aqtaaba suñ borom fa ma yóbbu di ma ganale di ma lam fa ma jox ma benn xut bu ma sujaateeg bëtam kooku liggéeyal ko beneen mbir la xidmatu xayrul alamin mu ni sabat li xayri yi man yamin wa bil amini wal amin fusti bila taasumi kon fii ngeen taxaw fii la fii ngeen taxaw fii la yàlla na ko yàlla nangu yàlla na ko yàlla yàggal suñ ceexu naa boo santee taalu bi benn sant nañ la fukki junni boo tëju woon it ñëpp di toog di la xaar ni say morom yéen a bokk Serigne Touba te yaa leen gën a sonn ci Serigne Touba fuuf ëpp leen ni ngërëm fuuf te la Serigne Bay Jaxate waxoon si ñëpp laat sa waajur ba moom nga def si ñëpp Bay Jaxate dana woon si ñëpp laat fa xël taraw am nga ab yóbbal fa xël des ngir baaxiri bokka di ab yóbbal nii te sar saral te way dëgg bul yam ci di jaare ki bàyyi ak ndey di sar ko doyloo seeni cër lu ko jar foo ko doyloo ab cëram na nga wut loo doole yoru ci sa séer bii ndax nga am cëri cër looloo tax nga jël def leen sa njaboot ak bopp waaye xam ngeen ni gars yi ay ëtta ngi fi ci dëkk bii baaxu sëñ bi lii lu ni fàng de su ko jeex su ma ñëwee mën a ma waxtaan ak mbooloo mi ñàkkul ko waxtaan damaa joxub cër rek te mënoon na ni jébbaluwuma ci kër gi lu ni fàng kenn du ko jeex bari na kër yoo xam ne tey jii boo fekkoon daal mel nii doo mën a yegg fa sëñ ba ne waxuma laa ñu laa la jëlal kàddu te loolu li ko waral mooy képp koo xam ni yow bokk nga ci Sëriñ Tuubaa rek moom jàpp na ni moo la war a defal lépp moo tax boo santee taalu bi benn sant nañ la fukki junni balaak maram yàlla na nga fi yàlla na yàlla tegg say gàllankoor ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla na yàlla def nga gudd sa lépp lu Sëriñ Tuubaa di sant di cërale nit ci yoonu murit noo ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadiim mu cërale loolee mu yàgg te neex te yàlla na nga gën di wér di gën di dolliku di gën di nun loo yokku tey jii rek bi ma la koy wax ñii fekke wuñ ko de ci bëccëg yàlla xam na ne bi ma laa loo yokku nu xeeb day man yëgu ma woon sax daayira bi ndax bu ma ko yëgoon koy la may sol a gën a rafet li muy sol nii te moo ma ko jox yàlla xam na ko su ma ko yëgoon garam bu may sol mooy gën a rafet ba sam fop te moo ma ko jox man damaa jékki-jékki ñëw ak samay sagar rek mu ne ma nan dem ci daayira bi bu ñu demee nu waxtaan te nga ma leen ak cant waaye xam nga ni sëñ bi loolu moo di baax jëmma ngi joo xam ni ku gëm waa rek jàpp na li war na laa teral te lii ma leen wax ñii mu toog na waroon rek kenn koo mën a jëm ci moom waat ni dinaa ko gis amut te saa yoo jëmee suñ seexu naa mën a waat ni boo demee dinaa ko fa fekk bu ma nee dama ni dina ma ni waaye sëñ bi loolu yàlla na yàgg waay billaahi sant nan la noo ngi ñaan sëñ Tuubaa sédd lu mas a sédd doomu aadama yàlla na la ca sédd te nga ëpp la ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu taala leen loxo yi tey wax amin barkeb Sëriñ Seexuna Mbàkke amin abibu amin آمين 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 بك يلا نغفي يàgg lool te wér
amiin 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 Mbàkke amiin yàgg fi lool te wér amiin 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 Mbàkke amiin Mbàkke amiin Mbàkke borom Tuubaa Mbàkke sëñ Bilal Mbàkke sëñ Cheikhouna Mbàkke amiin amiin nan wax ni sëriñ Cheikhouna Mbàkke sunu sëriñ bu baax bi yàlla na fa yàgg te wér ay waay noo baaxub sëriñ waay nan ko wax ca jumaa ja ñëpp di ko dégg noo baaxub sëriñ